le 22 février 2024 kii di Dani Alves dina yàq lépp loo xam ne liggéeyoon na ko ci live am parce que dina dugg si ay problème yoo xam ne mënul woon a mesurer gravité ba loolu dina ko coûter liberté am dina freiner ay activité am moo xam carrière am en tant que footballeur et aussi moo xam ay affaire am personnel. Salam guys, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax en tout cas ñu ngi cool ñu ngi si jàmm bu baax a baax te dinañ koy ñaanal yéen ñëpp. tey nag histoire kii di Dani Alves le brésilien mu nekk histoire boo xam ne dafa xaw a un peu spécial par rapport histoire yi may indi si chaîne bi parce que histoire bi dafa bëri jàngat quoi ndax moom Dani Alves bâti na life en tant que jeune galère def lépp ba am li mu am tey mais à la fin il a décès tout yàq na lépp ci benn guddi maanaam ci benn guddi sax laay wax wala ci benn jour. avant ñuy gën a yàgg ci introduction bi bu fekkee ne abonné goo maa lay suggérer nga abonné like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir et aussi di la wax nga seetaan vidéo ba mu jeex parce que da nga si jëlee wala da nga si jàngee loo xamutoo. njëkk millions yi ak trophée yi di ñëw moom Dani Alves jàng na fu ñu bari jaar dund na si galère gu méttee métti mais curiosité bu mu amoon pour jàppale ay parents am loolu taxoon na gisul woon lenn lu dul réussir pour jàppale ki nga xam ne mooy papaam. moom Dani Alves mi fekk baax si benn village bi ñuy wax Rosario nekk si nord est bu Brésil wa mën naa ne foofu la passé jeunesse am mosu koo génn wax nañu ne aussi papaam ab baykat la woon waaye situation am dafa xawoon na gàll goosee trop. ba loolu taxoon na moom Dani Alves da daan jóg chaque jour avant 5 heures du matin pour jàppale papaam li nga xam ne mooy ci tool yi parce que si tool yooyu leen yaakaaroon pour dund. yàgg suivre ak di topp brésilien yi bi nga xam ne brésilien yi yàlla may na leen chance ci football loolu tax bi mu am 13 ans si la bàyyee famille pour rejoindre benn académie ngir jàng li nga xam ne mooy football. premier jour première galère parce que ci même jour boobu si la ñu sàcc teneen malgré loolu yëpp moom Dani Alves taxul mu décrasé wu benn yoon parce que dafa amoon curiosité bu rëy maanaam dafa amoon bëgg-bëgg bu rëy pour réussir. loolu taxoon na mu daan joxe lépp et aussi avant muy jóge seen kër dafa promettre woon papaam mais du mës a delluwaat ci moom tant que papaam fiyeerut ci moom. mën naa ne loolu moo nekkoon essence bi nga xam ne moo ko daan may muy remonter obstacle yi. nekk ci loolu ba ci atum 2002 mën naa ne ci la ay situation tàmbalee di changer parce que ci at boobu noonu ci la signé son premier contrat professionnel ak équipe bi di FC Séville mu jël fa 2 coupes UEFA ak benn coupe de roi. après bu mu quitté Séville ci la rejoindre FC Barcelone bu Guardiola temps boobu Guardiola moo nekkoon manager équipe bi ci la rejoindre coéquipier comme Iniesta Lionel Messi ak Xavi loolu nekk benn trio bu garaaw. et aussi mu sentir ne fii mu ñëw daal mooy équipe am avec Barça boobu moom Dani Alves ci la réaliser ay rêvam yu gën a ngand ci life am parce que jël na fa ay trophée yu bare bare. ci atum 2008 jàpp 2016 maanaam ci 8 ans kese moom Dani Alves remporté woon na fa lu toll ci 23 trophées 3 Ligue des champions ak 6 Liga espagnole. trophée yooyu yëpp yu mu dajale nag moo ko may mu intégré ci les légendes de Barça. ba ci atum 2015 bi papaam ñëwee Berlin daf doon jooy di wax kanaan Dani a tenir sa promesse maanaam Dani Alves lim ko digoon def na ko ndax tey bokk na ci légende yi. mën naa ne ci jamono boobu Dani Alves mi ngi woon ci digg ndëndam dara mënu woon ko daani. après bi mu jógee Barça moom Dani Alves jaar na Juve jaar na Paris et aussi jaar na benn équipe bu ñuy wax Sao Paulo mais tout ce temps lenn kese moo nekkoon ci xelam lenn kese moo nekkoon ay bëgg-bëggam mooy delluwaat ci club bu Catalogne bi di Barça parce que club boobu rek moo nekk ci xolam. ba ci atum 2021 ci la amaat contrat ak Barça pour quelques mois malgré brilléwul malgré mel comme ni meloon avant mais mu jàpp ne dara ëpp ci moom valeur mu portewaat moyen Barça pour une deuxième fois. ci même jour boobu moom Dani Alves dafa décider ànd ak xaritam pour dem passer guddi gi ci benn bar boo xam ne Barça moo ko équipé woon. ci la fa dajee ak benn xale bu jigéen bu am 23 ans mais li fay ñëw xew Dani Alves du ko mës a fàtte ci life am. après soirée boobu xale bu jigéen bi daf ko giñ viol et aussi porté ko plainte. au début moom sa waay dafa weddi woon lépp ne mësu koo gis ba koy xam. après mu changé version 5 fois
ba loolu mu dutaloo woon tribunal bi. Mais à la fin justice bu espagnol daf ko condamné 4 ans et demi prison ak 5 ans de liberté surveillée ak 150 000 euros yoo xam ne daf ko war a indemniser femme bi nga xam ne moo ko bañ viol. Après bi verdict boobu tombé ci la ay partenaire am tàmbali di daw Barça dindi ko ci liste légende yi temporairement et aussi mi perdre chaque jour ay milliers abonnés ci compte fansam yi triste woon loolu di ko metti lu ñeneen ñi moom yéene ko trop et aussi féministes yi dugg ci xam nga affaire yi jaxasoo. Après benn at bu mu def ci jeer bi ci lañ ko may liberté sous caution pour mu xaar beneen appel. Vous savez que ne moom Dani Alves avenir am leeratul, carrière am yàqu na. moom Dani Alves tabaxoon na lu rëy ci histoire football moderne mais yàq na lépp. Histoire bii ni ci mën a jàngee mooy que nit waroo topp li nga xam ne mooy sa plaisir bopp. tey ñu ngi liggéeyoon 30 ans ci ginnaaw ñoo na yàq ko ci benn guddi wala sax ci benn jour. kon gars li moo nekkoon fin vidéo bi bu fekkee ne abonné ko maa lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour ñu soutenir. aussi maa ngi xaar sa jàngat ci biir commentaire. Ciao, à la prochaine.